Mawlana Cheikh Ibrahim càkkutéefam ci jaam bu nekk nag mooy mu yegg ci njub yegg ci tegu ci yooni mbaax jub ba baax mbaax mi mën a jéggi képp koo xam ne baax nga tam mbaax mi mën a gut jéggi loolu maqaama taalibe la koo xam ne mbaaxam mën naa jéggi mooy ku ñu ooyee muqaddam wala ñu koy ooyee sëriñ mooy moom baax na ba mbaaxam gi wér waaye mbaaxam gi tamit mi ngi fexe ba branché ci keneen pour mu yegg ci loolu moo xam ci ay ñaanam la wala ci ay waxam wala ci ay jëfam ndax Baye wax na ne oote leen jëm ci yàlla ci seeni xaal ndax oote jëm ci yàlla ci xaal dana gën a wér gën a rafet oote jëm ci yàlla ci ay waxi kese yoo xamante ne jëf àndu ci ndax doomi aadama yàlla moo leen bindee ne lu baax loo xam wax leen ko waaye buñ gisoo ne melloo woo ko du romb ñoroy du yomb ñoroy la moo tax dañuy wax ne boo amee sa doom wax ko lu la neex ci lu baax waaye na la wóor ne li muy gis ngay def rek loolu rek lay topp. maqaamu boobu sax na ci jëmmam ju ñuul ji jeex na kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass kon naxaatekat yi nga xam ne ñi ngi ci biir internet bi di wax lu leen neex di tuutal Baye di wax lu leen neex naan Baye di way sëriñam ak di wag nangam di wag nangam di wag nangam ñooñu ay dof lañ ñooñu ay dof lañ te nag gis nga mbooleem ñu koy wax gis nga ñu toog ci internet bi di wax nit ñi kenn du ci génn duñ génn mukk billaahi duñ génn ñemewuñoo génn jàkkaarloog nit ñi nekkuñ ci dëgg gis nga nit boo nekkul ci dëgg da ngay tëju Seydina Omar keroog ba gaa yi di tëju dafa ñëw wax yonent bi ne ko ñin ñoo nekk ci dëgg wala ñoom yonent ne ko ñin ñoo nekk ci dëgg mi ne kon lu ñuy tëju lu ñuy làq nañ génn ci biti su fekkee li ngeen di wax dëgg la internet bi ngeen nekk toog seen saal di wax lu leen neex su fekkee dëgg la génn leen jàkkaarloog nit ñi ngeen xam ni nit ñi ni leen bàyyi jaralee ñiy wax noonu la leen bàyyi jaralee ñi xeex billahi ladi la ilaha illa ñoonu la leen dajalee ñi jaral ñi xeex ñi rey la ci bàyyi ñu ne deena ci lan lañ ko rey ci bàyyi loolu dara gënul ko ci àddina laa wax ma ne saxaaba yi dañ daan jihaad di shahid ngir yonentu yàlla muhammad sallallahu ngir diina ji taxaw yonentu yàlla muhammad sallallahu bañ naree yàq diina ji ay kàccoor bëgg ko yàq abu jahlin mooy bopp dafa taxaw ca déngëre kaaba ga ñaan leen yàlla allahumma alayka bi quraysh allahumma alayka bi abu jahlin ibn hisham allahumma alayka bi shaybata allahumma alayka bi walid allahumma alayka bi nangam bi utbata ñoom ñëpp keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam faagaagal ne leen keroog ca xare badar jàkkaarloog abu jahlin na ko dinaa la rey yonent na ko abu jahlin na ko rey mi ne ko yow ci ñi may njëkk a rey ngay bokk waaw ndax bu ko reyutoon kon diine ju du àgg fii am na ñoo xam ne nag ci biir internet bi rek toog seen saal tëju seen néeg tëj seen buntu toog di wax lu leen neex jël góor yi baax yi di leen xas rek di leen taf di leen xas rek fekk yow ñi ngay xas ñoo la gën téeméeri junne yoon waaye génnal ñoom te ñi ngi génn ñi ngay xas tey ña nga Fuuta gannaaw suba ñi ngi Tamba gannaawaat suba ña nga Kédougou gannaawaat suba ña nga Gambie gannaawaat suba ña nga egg avion yi di dem gannaawaat suba ñu ngi ci biir Dakar nekk ci gàmmu yeeg tant yi nekk ci biir àll yi waaye yow damoo fenn yow damoo fenn ndax ñi ma woo génn fenn moo tax boo génnee rek ñu jàkkaarloog yow da nga xam ne ay góor lañ ñun da nga xam ne ay góor lañ buñ ay yambar kon bàyyi leen naxaatekat yi nga xam ne nekk nañ buñ amoon fit dañuy génn waaye doo leen gis mukk ci jotaay yu baax yi dem leen wër leen tey jotaay yu baax yi nga xam dañ leen ci gis du ngeen leen ci gis ñemewuñ ndax buñ jàkkaarloo ku mel ni maam alaaji daf leen di song billahi ndax dañoo ñàkk teggin dañoo réew dañoo xamadi dañoo ñàkk kóllëre dañoo huruj bàyyi billahi dañoo huruj bàyyi dem coalition ak beneen coalition lañ coalition buñ demee ba ragal la firi bañ ci bàyyi ñoo waruñ koo firi dañ cee war a am dégg-dégg wala nangam ak nangam xam nga ne ñooñ dowutañ taalibe bàyyi buñ demee ba bàyyi wax dara ñu naan bàyyi nam ko waxee du loolu waaye nii la kon dëgg kooku war nañ koo seetaat kooku kan la ndax taalibe bàyyi la wala du taalibe bàyyi ndax taalibe bàyyi la wala du taalibe bàyyi bàyyi bu ne talabtukum fil ghaybi wa antum awliyaa lillah ina bàyyi dafa talab dafa sàkku bàyyi amal lépp ci àddina bi li amal àddina bi bàyyi ko amal laa wax li amal àddina bi bàyyi ko amal aha